leaderu Pastef laay porté plainte loolu ma ne yow xanaa sa waay dama ne guerre bi mu ngi doog a door porté. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax nañ leen dem déglu ji Abdou Nguer li nga xam ne loolu la wax après ñëwaat léegi mais Abdou Nguer bi ma lay seetaan fan yëpp daa mel ni saaga yi bàyyi nga ko de daa mel ni wax ju ñaaw ji nga doon wax Ousmane Sonko daa mel ni bàyyi nga ko gars ñu dem seetaani vidéo bi. waaye dama ne dossier bii dañ ko soxla tegaat ko ci taabal ji te attention ba xam nga ne dossier bii jaral na ma dem Europe. dossier bi maa la ko wax Europe def fa lan jaral na ma ko de jaral na ma dem Europe jaral na ma lijjanti ay organisation yu ma àndal porter plainte parce que àq ak yelleefu jigéen la dañoo war a xam jigéen bi moo dëng wala góor bi te lu leer laa lay wax de lii dossier bi daf maa jaral de daf maa jaral kon damay ñaan Bassirou Diomaye Faye na ko ubbi bu dee daam ñu nekkoon ci complot ñu rëq seen digg bu dee nag kenn complotwul am na ko def ñu rëq ndiggam it yoon la de parce que am na ñu ci faatu. loolu man dafa ñor xam nga man amnistie yow loo amnistie bi ñor man dossier bi rek moo ma ñor te yooyu yëpp nag bu ma demoon ba ci àddu leaderu Pastef laay porté plainte loolu ma ne yow xanaa sa waay dama ne guerre bi mu ngi doog a door. porter plainte pour Sonko. dama ne te maa ngi lancé appel communauté internationale yëpp ñiy di défendre ak yelleefu jigéen dossier bi buñ ko ubbiwul dans les meilleurs délais organisation bu ne na nga jël plainte teg ci taabal ci xaw ma contre état du Sénégal lay doon xaw ma contre kan waaye na nga jël plainte ñu teg ko ci taabal ci parce que dossier bi dañ ko war a vider mu clair et net lu ci am ñu xam ko. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba pare maa ngi leen di ñaan nag ngeen di abonné di like di partager vidéo bi déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne Abdou Nguer wax na ko Abdou Nguer dossier bii nii est-ce que xam nga ne buñ ko ubbee liy tooy yow li war a tooy yow sa taat lay jógee yow Abdou Nguer xanaa xamoo ni dossier bii nii setoo ci gars yi wax leen Abdou Nguer dëgg dossier bii nii saa ñu ko ubbee Abdou Nguer na la leer na yow setoo ci lu leer laa la wax bi affaire bi di métti yaa ngi si di tuumaal Ousmane Sonko di tuumaal waa Pastef lu nekk nga wax ko fi Ousmane Sonko yaak ma jambal jaañ moom dafa teel a setal boppam nee na nañ ubbi dossier bi ñu woo ko nee na buñ ko woowee nag mu wax ci xalaatam moom foofu la yem quoi mu wax ci lim xam mais loolu taw ñu ubbi dossier fekkee da nga bëgg ñu ubbi ko da ngay wax ne man lii laa ci xam wala nga ne Ousmane Sonko moo def wala nga ne deful da ngay assumer quoi say responsabilité yow li nga gëm wax ko waxal ne kii moo tooñ après ñu woo la nga laaj la yow li nga wax foo ko teg mais ubbi leen dossier bi rek woo ma wax sama xalaat loolu ñëpp mën nañ ko man mii mën naa dem ne ubbi leen dossier bi woo ma wax sama xalaat te damay xalaat ne Adji Sarr day fen waaw loolu laay jàpp mais sama gars yi Abdou Nguer bii nii gis ngeen ci campagne bi Abdou Nguer ni mu doon attaqué Ousmane Sonko lu nekk mu wax ko kii day fen naan kii fenkat la affaire yooyu noonu est-ce que bi campagne bi passé ba léegi est-ce que seetlu ngeen Abdou Nguer est-ce que moo ngi traité de Ousmane Sonko fenkat ba léegi Sonko waxoon na leen ko élection bu passé affaire dina changé élection bu passé ñu bëri dina njaru billaay walaay Sonko ne woon na liñ nangu woon muy xew ñu koy wax ci premier ministre wala président kenn dootu ko fi nangu ku fi jàdd yoon ñu teg la si yoon lu gaaw sax amul ma dem ti ñëw moo tax gars yi seen discours bi changé na trop gars yi dañ leen di bàyyi woon ñuy rewanteelu rek maa ngi doon déglu benn maire ci TikTok bi maire bi nee na Sonko yàgg ngaa laaj ñu lay jox loolu laaj ñu jox la ko te terewul gars yi ñoo ngi lay commencé di yeb bu ñu waxee nga sol say moom xasaale na ci Ousmane Sonko sax xasaale na ko ci wax na maire bi daal wax na ak patriote yi wax na ak Ousmane Sonko nee na Ousmane Sonko bul bàyyi ñii ñu lay wax lu leen neex quoi maire bi nee na Ousmane Sonko bul bàyyi gars yi ñu lay wax lu leen neex loolu ñun ñi sax ñoo ko njëkk a bañ quoi Sonko dafa baax trop dafa baax maire bi nee na nga bàyyi sa baaxaay boobu noonu képp koo xam ne wax na la lu bon wala wax na la lu la warul wax dalal si kawam da ngay dal si kawam waaw affaire bi jeex quoi nga tegee leen boor jàdd yoon nañ la denc fële lijjante suñuy Sénégal quoi ñun loolu lañ xam loolu lañ bëgg mais pour lan Ousmane Sonko di baale Bassirou Diomaye Faye di baale ñii di fëy-fëylu fii yaakaar ne affaire bi di ko ndamoo quoi man ci nekk di jaay ne man maa gën a ñeme Sonko man maay gën a garaaw man maay waxkatu dëgg bi affaire yooyu noonu non loolu dafa war a jeex quoi billaay wallaay képp koo xam ne daal jaada nga yoon suñuy premier ministre wala suñu président dañ la war a teg si yoon nañ xam ne Sonko yow moomatoo sa bopp biñ la defee premier ministre boobu nga ñàkk a moomati sa bopp président Bassirou Diomaye Faye biñ ko falee mu nekk président de tous les Sénégalais boobu la ñàkk a moomati boppam kon luñ leen wax loo xam ne jaaduwul yoon dafa war a def liggéeyam quoi jàpp ñi nga xam ne ñooy def affaire yi nii ñooy saaga ñooy def ay jëf yu
bon yi nii dañ leen a war a jàpp quoi. ñoom ñëpp lañ war a dugal ci jeel bi ñoom ñëpp lañ war a tëj amul kii amul kii képp koo xam ne jaada nga yoon daal dañ la war a teg si yoon quoi xaw lu leen neex nañ wax quoi ak lu neex journaliste yeeg chroniqueur yeeg naa fekk nañ wax mais nañ leen denc rek bu ndax nen ñi am jàmm quoi ngeen mën a gouverner normal mën a nekk ci affaire yi normal quoi. loolu mooy yoon tamit duñ bàyyi ñu leen di jaar yoon chaque jour. jaajëf sama gars yi bëgg naa leen bu baax a baax.